leçon bii rek boo ko maîtriser lépp loo soxla ci wàllu delivery bu fekkee yaa ngi ci liggéey danga koy mën a am. bi jiitu dañuy def talking to customers muy phrase yi ñuy njëkk a jàng nan la ñuy waxee ak client bi ci phrase yu am solo. beneen bi muy talking to the boss yeneen phrase yi ci toppaat nan la ñuy waxee wala yenn phrase la ñuy utiliser pour wax ak boss bi muy suñu njaatige. beneen bi mujj def nag muy reporting problems bu fekkee bagage bi nga xam ne moom ngay yóbbu wala di ko indi dafa am jafe-jafe nan ngay waxee nan ngay signaler jafe-jafe boobu wala client bi nan la koy signaler tamit ndax yow yaay ki dox ci diggante njaatige bi ak client bi yow ak bagage bi. comme nag du ngeen ko gisee commentaire bi nga xam ne moo njëkk a feeñ noonu moo sàkku pour ñu defal leen leçon boo xam ne dafay aju ci loolu ci wàllu delivery. incha allah bii boo ko liiree ba pare wala bu ngeen ko liiree ba pare ba bàyyi xel bu baax lépp loo xam ne leer nañ ko ci biir ndax ay détails yu bari la ci côté yépp li nga xam ne mu ngay soxla incha allah doo ci am benn jafe-jafe. ñu tàmbali bi si jiitu muy talking to customers wax ak clients yi ñu xool yan phrase la ñu mën a jëfandikoo yu am solo yu ñu mën a dimbale rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy soog a door. bi si jiitu mu ngi mel ni damay jël bagage bi jëlee ko ci sama njaatige wala jëlee ko fi mu ko jëndee moom client bi ma war ko yóbbul ma koy woo ma ne ko hello I have your delivery mooy am naa fi loo xam ne yaa ko moom am naa fi lu war a ñëw ci yow I have your delivery mooy sa bagage maa ngi ko yore bàyyi xel baax phrase boobu. beneen bi muy ci noonu may wax ak moom ma bëgg ko laaj na ko noo tudd ndax bagage bi am na mën naa am tur boo xam ne lañ ci def ma xool ba xam ki may wax ak moom moo tudd noonu wala déet. Can you tell me your name please? Hello? Hey, I have your delivery here. Can you tell me your name please? am naa fi sa bagage de ndax mën nga ma wax yow la kan noo tudd. bu la waxee tur boo xam ne mooy représenté borom bagage bi nga xam ne si moom la jëm bu la waxee tur bi nga xam ne mooy borom bagage bi nekk ci bagage bi ñu bind nga xam ne moo ko moom tamit. beneen phrase bu am solo mu ngi mel ni jël nga bagage bi ba yóbbu ko ci moom nga ne ko your package is here. Your package mooy bépp bagage booy yow loolu mooy package yow yaay delivery bagage bi ci boppam moo nekk package maanaam ci système bu liggéey boobu am na nag tur xam nga mën nga yóbbu lu nekk loolu am na turu boppam waaye ci système bu liggéey bi loolu mooy package mooy bagage bi ngay yóbbu. ok maanaam même bu dee ni téléphone la jamono bi nga xam ne yaa ngi koy delivery package lañ koy tuddee. Your package is here please sign. sa bagage baa ngi ni signal nag please sign mooy na nga signé. beneen phrase bu am solo mu ngi mel ni mu lay woo rek nga bëgg koo xamal ne ko dama tardé rek waaye maa ngi ñëw danga naan ko I'm late but I will be there soon wala I will come soon. I am late mooy dama tardé I will be there soon mooy ci kanam dinaa fa nekk mooy dinaa ñëw foofu maa ngi ñëw ci kanam lay tekki I will be there soon. I will be there soon there mooy foofu mooy fële. I am late mooy dama tardé I am late mooy dama tardé but it doesn't matter I will be there soon donte na maa ngi tardé sax garaawul dinaa ñëw ci kanam. am beneen phrase boo xam ne mën nga ko waxee ak client bi bu fekkente ne jël nga bagage bi mais xool nga turu fi mu nekk mais gisoo ko soit ñaari mbir moo am di la wax nga yóbbu ko fi ñu la wax comme exemple ñu ne la yóbbu ko géejawaay da ngay dem ba géejawaay nga yóbbu ko ñuy wax la barab bu ñu la wax xam nga ko garaawul nga yóbbu ko. boobu moom mën nga jëfandikoo Google Map wala mën nga jëfandikoo OpenStreet mën nga jëfandikoo beneen plateforme boo xamante ni moom ngay seetee yoon bi. loolu moom ci yow lay nekk rek bu fekkee xamoo ko yoon place bi ci boppam wala xam nga place mais yoon bi ngay jaar pour mën fa dem place mën nga ko xam ci tur ci siiwaayam waaye mën nga bañ a xam tamit yoon bi ngay jaar pour dem fa kon loolu mën nga am avantage foofu. beneen bi nag ci delivery dafa am ñaari mbir boo xam ne da ngay liggéey ci entreprise déglu lu baax ngay am njaatige entreprise boobu ñoom ñooy bagages yooyu yëpp ñoo koy lijjanti ñoom daal li nga seq ak ñoom mooy
bagage bi si kumba la jëm ñoom liñ lay fay mooy ci diggante fi ngay demee ba ci kumba rek yow daal leneen doo ko ci seetaat ñoo lay jox matériel ñoo lay jox bagage boo yóbbu la ko yóbboo ñoo lay jox tamit indication yoo xamante ni mooy tax nga dem ba àgg fa loolu garaawul mu am beneen façon delivery boo xamante ni yow yaay xëy après dugg ci biir dëkk bi pour job donte na nag am nga contact boo xam ne ñu bari mën nañu say jaaree pour contacter la bu ñu amee lu ñu bëgg a yónni ñu yónni la ko xam nga delivery dox yónni la doxkatu yónni la léegi foofu yow yaay nekk responsabilité lépp mooy da nga dem Fass Mbao exemple xëy dem Fass Mbao am ku ne la dama bëgg a bagage bi dem Kër Massar loolu amul benn boss booy contacter di ko laaj amul benn entreprise booy dem di ko laaj foofu noonu fan la déedéet yow yaay jël say responsabilité bopp xool noo koy maanaam yoon bi nan nga koy traquer pour mën a àgg foofu ak ci nit ki tamit loolu moo gën a jafe nag ci delivery mooy boo xam ne yaa koy defal sa bopp c'est que lu bëri bagage yu bëri dafay mën a réer ndax encadrement yi nga xamante da nga ko doon soxla bu ngi nekkee ci entreprise boo xamante ni lu demee ne Amazon yooyu noonu nga xam ne liñ ciy def du bëri dootoo ko amati léegi yaa koy def bagage bu réeree yaa koy fay bagage bi fu mu mën a nekk tamit yaay jël sa responsabilité donte ne ak loo mën a tardé si yoon bi tamit doo mën a joxe ngànta ci turu keneen ci sa tur rek ngay mën a joxe ngànta kon comprendre nga bu baax ñaari anam yi delivery yi maanaam livraison yi ñaari anam yooyu da nga xëy di liggéey ku am yónneen mën a la yónni boobaa yaay responsabilité lépp yoon bi noo koy xoolee wala déet yow daal da nga am njaate gi dem nga foofu ba apply fa ba ñu jël la boo xëyee rek da ngay dem fekk ñoom avant ngay dem am nañu bagage bi teg nañ ko xam nañu fa mu jëm ni ki noonu am nañu lu ñu la mën a dimbalee pour loolu mën a génne ci yoon bi pour nga dem yow daal yóbbu rek nga séq ak ñoom boobu nag mooy bi gën a yomb ok en tout cas bu ci gën a jëriñ borom rek yéen ñi koy def xam ngeen ko bu baax foofu nag phrase bi fi lay amee solo mooy nga ne ko I can't find your address mooy sa adresse xamuma ko bu dee ne xam nga yow yaay defal sa bopp boo xamul adresse bi da nga naan ko I can't find your address mooy sa adresse xamuma ko de please help me wala can you help me ndax mën nga ma dimbale waaye xam nga bu dee ne exemple ci Amazon la adresse bi même boo ko xamul loolu dafay delluwaat ci entreprise bi ci boppam comprendre nga ndax adresse bi daanaka lu raar lay nekk pour nga ñàkk ko xam ndax ñoom ñëpp loolu ci seen track la ñoom ñoo koy lijjanti mais bu dee yaay defal sa bopp nag da ngay soxla phrase bi bu baax a baax I can't find your address bu fekkee gisoo adresse bi xamoo fu mu nekk foofu tamit ñaari mbir am na fa da ngay jëfandikoo plateforme lu demee ni Google mu wax la turu barab bi mu nekk nga bind ko gisoo ko fa mën nga ko wax I can't find your address please help me wala nga ne ko can you help me beneen bi mooy dalay wax tur bi mais tur bi mën nga ko bañ a rechercher ko tur bi xam nga ne daanaka nekkul ci kii bi mën nga ko bañ a gis ci internet bi maanaam turu koñ la wax wala turu ruqu wala turu loo xam ne ci kaw la nekk wala ci suuf la nekk dégg nga wala ci côté boo xam ne xam nga ne tur bi du nekk ci internet bi mënoo ko ci rechercher da nga koy wax I can't find your address wala I don't know your address please help me ok ñu demaat ci beneen phrase muy bu am solo nga xam ne explication leeral yi muy bëri moom bum ñàkk bokk maanaam na nga fexe ba mu bokk si ñi nga xamante ni yi nga xam ne yow moom ngay maîtriser tey nga xam ko muy da nga jël bagage di ko yóbbu ñëw ba si kër gi léegi ñaar moo am wala nit ñi nu ñu dëkkee ci ay anam yu bari la sax daa am ñoo xam ne seen bagage dañ leen ko indil ba seen nekk loolu day am ñoo xam ne dañ leen koy indil ba ci kër gi loolu day am ñoo xam ne seen barabu liggéeykaay nga leen koy indil loolu day am na ñoo xam ne si mbedd mi sax nga leen koy indil am na ñoo xam ne si beneen barab boo xamante sax dëkkuñ fa nga leen koy indil ndax lu demee ni postal lay nekk rek maanaam postal foo xam ne xam nañ ne barab bi mën na bagage bi mën na fa dem mën nañ ko fi jëlee rek foofu lañ lay wax exemple ñi nga xam ne ñoo dëkk fii nii ci lu demee ni suñ barab suñ dëkk yooyu comme Saloum bu ñu amee bagage boo xamante ni mu ngi war a bàyyi ko United States am na dëkk yoo xam ne boo fa nekkee mënoo wax ñu indi la ko foofu kon looy wax da ngay fexe am benn barab boo xam ne bagage dina fa mën a ñëw te doo am benn problème demee ni Dakar wala demee ni Kaffrine wala demee ni feneen foo xam ne bagage mën na jóge ko ci fu mu mën a nekk ci àdduna bi ñëw fa après nga wax ko mu yóbbul la ko foofu nga dem jëli ko dégg nga léegi loolu tamit mën na am si ñi ngay délivrer ñi ngay yëpp bagage léegi bu bagage bi ñëwee noo koy waxee na ko sa bagage ba maa ngi la koy baxal nangam maa ngi la koy tëralal nangam wala maa ngi la koy wàcceel nangam
ok muy I will leave your package at please nag barab bi nga xam ne moom nga bëgg a wax fii nag at the door la ñu wax moom la ñu am exemple dafa nekk ci kaw nga jokkoo moom nga ne ko I came wala am around wala am here wala am at home maa ngi ci kër gi I will leave your package at the door mooy sa bagage bi maa ngi la koy bàyyil si bunt bi I will leave your package at the door léegi I will leave your package bu la neex nga dindi at the door gi mais jéem a traqué beneen tur boo xamante ni barab la bu ñu mën a teg bagage muy I will leave your package at home mën a nekk I will leave your package in the office mën na nekk wala I will leave your package at the restaurant mën na nekk maa la koy bàyyil ci restaurant bi dégg nga wala I will leave your package in the corner maa ngi lay bàyyil bagage bi ci koñ bi wala maa ngi koy jox diw I will give your package to your brother I will give your package wala I will leave your package with your brother loolu mën na nekk wala I will leave your package here ba léegi mën naa dinaa bàyyi sa bagage bi fii maa ngi la ko fi tegal leeral yi may joxe nag ci exemple yi de ko bàyyi xel bu baax bu ma bindul na nga fexe ba xam niñ koy bindee boo ko xamul nga laaj ma ko ci commentaire dinaa la ko bindal boo waxee wolof bi rek dinaa la ko bindal incha allah mooy maa ngi bàyyi sa package bi fii beneen phrase bi muy bu am solo tamit bagage bi ñëw na jot naa si wala indil naa la ko yow ba nga jot si muy lu ñu tekki balaa ñu koy tekki muy lu ñu imbi balaa ñu koy imbi muy lu ñuy génnee balaa ñu koy génnee wala balaa may dem loolu yëpp dafa war a leer nu mu lay waxee ne la xoolal bagage bi bu baax kat mbaa dara yàquwul ci please check your package is everything okay please check your package is everything okay ma ne xoolal bu baax bagage bi ndax dara yàquwul ci is everything okay mooy ndax lépp normal na xool ko bu baax balaa ma dem ngay wax ne ci yoon bi la yàqoo te fekk fii la yàqu sa kanam dégg nga wala balaa may dem nga war ko jàllale keneen tamit muy jàpp ne yaa ko yàq fekk man maa ko yàq si yoon bi xoolal bu baax ba xam dara yàqul ci am déet please check your package léegi nag buy xool wala bu xoolee ba pare nga ne ko is everything okay ndax noonu la ndax dara yàqul ndax lépp ngi normal déglul bu baax phrase yooyu phrase yi déglu ko bu baax a baax muy étape bi jiitu yu gën a am solo maa ngi si jaaral wax ko benn yoon kese balaa ñu dem ci talking to the boss ok talking to customers wax ak client yi bi si jiitu ma ne la hello I have your delivery allo dama fi yoroon sa bagage benn bagage boo war a jot quoi dama ko yoroon fii quoi can you tell me your name please ndax man nga ma wax noo tudd yow la kan loolu mooy can you tell me your name please beneen phrase bi your package is here please sign sa bagage baa ngi fii ma ne signal balaa ma dem wala sa bagage baa ngi nii here is your package man nga ko wax beneen bi ngay jéem a wut ngànt I'm late but I will be there soon mooy dama tardé waaye dinaa ko indi ci kanam wala dinaa agsi ci kanam beneen bi muy ba léegi ngay joxe ngànt ci mënoo gis wala xamoo fan la adresse bi nekk nga ne ko I can't find your address can you help mënuma wala xamuma sa adresse fan la nekk ndax mën nga ma dimbale beneen bi muy bu am solo nee naa la moom bu mbokk si nga xam ne danga koy bàyyi da nga fex téew ko moom ak sa ñaari loxo muy I will leave your package at the door wala at please benn barab I will leave your package at the door sa bagage bi naa la ko bàyyi si bunt bi dégg nga voilà I will leave your package at the door comme que ñëwoo fi te man agsi naa te damay dem I will leave your package here I will leave your package at the door I will give your package to the shopkeeper sa package maa la ko joxul borom bitig bi I will leave your package here gis nga bàyyi xel bu baax phrase boobu yu bari mën nga ko ci tëgg pour mën koo am beneen bi mooy jot nga si maa ngi nii yaa ngi taxaw xool ko balaa nga dem balaa ñuy wax si man la yàqoo wala déet xool ko balaa ngay dem di ko yóbbu feneen balaa ñuy wax ne si yow la yàqoo te si fekk na ci man la yàqoo loolu nag ak mandute la tamit please check your package xool package bi bu baax is everything okay ndax lépp a ngi normal li tax ma ne mandute la mooy dafay mën di xew am na yenn étape yoo xam ne nit ki dañu ci toll wala yenn yoo xam ne mën na koo dikkee ci wàllu naxante mën na fexe rek bagage boo xam ne dañ ko jox mu yóbbu ko rek
mu gaaw mësal ko li ñuy wax mësal jox borom bu jël li ñu takk balaa ñu koy tekki moom mu génn léegi bu fekkee dafa yàqu si moom nag kooku dootu ko mën a gisati dégg nga te loolu boobaa baaxul tamit ak lay nekk du nekk liggéey boo xam ne bu barkeel la bu fekkee moom xamoon na ne yàqu na te waxul waa ji ne ko yàqu na bu fekkee xamoon na ne moom bu fekkee xamuloon ne yàqu na te amuloon benn même bu xamee ne yàqu na te amul benn possibilité pour wax ko na ko xool ko tamit ngant lay mujjee nekk waaye bu ko xamee ak bu ko xamul yëpp na fexe ba leerlu balaa muy dem ci continuer ci beneen activité loolu mooy première étape bi bàyyi xel bu baax nag leçon bi bàyyi ko xel de mën naa gudd waaye bàyyi ko xel bu baax yow mi nga xam ne ci ngay liggéey. ñu dem ci beneen phase mooy bu fekkente ne talking to the boss la yenn phrase laa mën a jëfandikoo pour wax ak sama boss sama njaatige xam nga leeral naa ci commencement bi ne mën ngaa liggéey sa liggéeyu bopp da ngay xëy rek dem dóor waar fu ñu la fekk mën la yónni waaye boobaa yaay responsabilité lépp lu si aju beneen bi nag mën nga liggéey ci benn entreprise wala mën nga liggéey kenn koo xam ne mooy nekk sa njaatige muy talking to the boss wala to your boss yenn phrase la ñuy soxla. ok mu ngi mel ni da nga liggéey ba wàcc wala yóbbu nga ba pare wàcc ko mais si journée bi am na bagage boo xam ne yóbbu nga ko ba ñëwaat I finished my deliveries mooy pare naa sama delivery yi ma amoon pare na what should I do now lan laa war a def léegi dégg nga phrase boobu I finished mooy pare naa I finished my deliveries pare naa samay delivery yi ma amoon what should I do now lan laa war a def léegi beneen bi mooy mu ngi mel ni njaatige dala laaj lan moo tax nga tardé nga ne ko I'm late because of traffic dama tardé ngir trafic bi mënuma woon a dawal bu baax mënuma woon a dox bu baax mënuma woon a gis sax yoon bi bu baax dama tardé because of the rain dama tardé ngir taw bi maanaam yu bari yaa koy liggéeyal sa bopp yaay xam li ci topp quoi wala yaay jëm a xam li ci topp tamit ok beneen bu am solo moom itam comme I will leave your package at the door ni mu la waxee nga jàppee ko noonu nga ko jàppee yaa ngi liggéey waa ji mu ngi la joxe bagage ngay yóbbu mais daal clients yi dañuy coow rek bagage bi daa yàqu bagage bi daa toj bagage bi normalul loolu phrase yéen nga mën a jëfandikoo pour mën ko am soo nga ne ko the customer was at home the client bi mu ngi woon kër ga wala nekkul foon the customer was not at home nekkul woon kër ga gis nga the customer mooy client bi nga war a yóbbu bagage was at home mooy mu ngi woon kër ga wala the customer was not at home moom nekkul woon kër ga foofu tamit mën nga wax was home wala was not home gis nga the customer was not home mooy nekkul woon kër ga léegi nag should I try again later ndax mën naa jéemaat ci kanam pour ma yóbbu ko since the customer was not home should I try later again wala should I try again later ba nga xamee ne customer bi nekkul fa ndax mën naa demaat ci kanam demoon naa fa nekkul fa ndax mën naa fa demaat beneen bi ci comme yi ma junj noonu nga bëgg a wax sa njaatige man dama am problème ci yoon bi quoi I have a problem with the delivery can you help I have a problem with the delivery can you help dama am problème de ci delivery bi ndax mën nga ma dimbale xam nga I have a problem with the delivery mën nañ ko boole ci phrase yi jiitoon wala mën nañ ko lënkale exemple I have a problem with the delivery can you help me njaatige bi what is the problem nga ne ko I can't find the address mënumaa xam adresse fu mu nekk wala nga ne ko the customer is not home client bi nekkul ci kër gi loolu moom problème la wala nga ne ko the package is broken bagage bi dafa toj dafa yàqu wala nga ne ko the package is missing bagage bi dafa réer dégg nga dafa réer loolu yëpp ay yoo xamante ni yaa koy tëgg ci biir pour mën ko comprendre beneen phrase mooy I need gas should I stop before my next trip wala before my next delivery dama soxla essence dama soxla gaz ndax mën naa taxaw balaa ma demaat ma jéem a remplir li nga xam ne mooy fuel bi mooy fii def essence bi wala fii def gasoil bi beneen phrase bu am solo ñu naa ko sànq mooy the package is broken bagage bi daa toj njaatige
the package is broken de tey mu neex affaire bi daa toj de bagage bi daa toj de what should I do lan laa war a def hello boss yeah hello Ibrahima Saliou so I have a problem with the delivery dama am jafe-jafe ci ak delivery bi mu doon def what is the problem what happened lan moo xew lan mooy si problème bi nga ne ko the package is broken what should I do now wala what should I do affaire bi daa toj bagage bi mu noonu bu daa toj de léegi nan laa war a def nag yàgg sa njaat yi na xam nan ngeen di tojee seen bopp ji nax ok wala nga ne ko I have a pick up tomorrow should I add it to my list I have a pick up tomorrow mooy am na lu mu war a yóbbu suba quoi am na lu mu war a yóbbu suba should I add it to my list ndax mën naa ko boole ci yi ma war a yóbbu maanaam suba la 5 la 5 am na lu mu war a yóbbu am na lu ñu demandé lu mu war a yóbbu la 5 mën nga koo fàtte mën nga ko bañ a fàtte mais est-ce que mën naa ko bind sax sama kii bi ci sama note maanaam li ma war a def suba ok loolu mooy phrase yi nga xam ne war nga koo mën a wax ak sa njaatig bi maa ngi si jarat pour nga dégg I finished my deliveries what should I do sama delivery bi pare na lan laa war a defaat maanaam li ma doon yóbbu àgg na beneen bi what should I do now mooy lan laa war a def léegi beneen bi I am late because of traffic dama tardé ngir trafic bi maanaam yoon bi beneen bi the customer was not home customer bi client bi nekkul woon kër ga should I try again later ndax mën naa essayer ma ñëwaat ci kanam wala mën naa fa demaat ci kanam beneen bi mooy I have a problem with delivery dama am jafe-jafe ci delivery bi mu doon def can you help ndax mën nga ma dimbale beneen bi mooy I need gas dama soxla gas should I stop before my trip wala before my next trip ndax mën naa taxaw njëkk may continuer ci sama beneen delivery bu mu war a defaat trip nag mooy nekk tukki mais ci contexte bi du nekk tukki quoi beneen bi mooy the package is broken package bagage bi dafa toj what should I do lan laa war a def beneen bi mooy I have a pick up tomorrow suba am na lu mu war a yóbbu wala lu mu war a jëli I have a pick up should I add it to my list ndax war naa ko def ci sama liste bi yi ma war a def ok ñu jàll ci beneen pass bi muy ci reporting problems bu fekkente ne jafe-jafe dafa am ci bagage bi ngay yóbbu ok ñu ñëw ci beneen étape bi muy reporting problems mooy nan la ñuy waxee problème bu amee jafe-jafe bu amee ci bagage bi phrase bi si jiitu bu am solo la mooy dem comme nga ne njaatige bi one package is missing can you check mooy dafa am benn bagage boo xam ne dafa réer ndax mën nga ko xool loolu yow mën nga ko wax sa njaatige bi niki noonu client bi mën na la ko wax exemple da nga waroon a indi juróom moom mu gis ñeent mën na la wax na la one package is missing dégg nga benn bagage bi dafa réer can you check mooy ndax mën nga ko xoolaat ba xam ndax mën nga seet ba xam ndax dafa réer de man xool naa ko gisuma ko dégg nga bu baax beneen bi muy yow yaa wax ne da nga réeral benn affaire comme nga ne ko I lost a package réeral naa benn affaire de réeral naa benn bagage ci affaire yi de can you help ndax mën nga ma dimbale kon gis nga mooy jafe-jafe yi nga xam ne day am ci li ngay yóbbu phrase bi gën a am solo nag mooy jàmbatu yi nga xamante ni client yi dañ ko def comme nga ne ko the customer says the package is missing gis nga même phrase la rek client bi day wax ne affaire bi day réer wala client bi nee na the customer said client bi nee na affaire bi daa réer quoi the package is missing package bi dafa réer wala nga the customers say their package is missing client yi dañ ne seen bagage bi dafa réer what should I do lan laa war a def nag lan laa war a def beneen bi mooy yow yaa koy wax comme nga ne ko sorry I am late the package will arrive soon maa ngi jégalu nag dama tardé mais affaire bi dina ñëw dina agsi ci kanam sorry I am late the package will arrive soon bagage bi dina ñëw ci kanam wala nga ne ko something happened on the way sorry something happened on the way daa am lu xew ci yoon bi de maanaam jafe-jafe dafa am because the delivery is late ndaxte jafe-jafe bi mooy
li ma doon yóbbu dafa yéex dafa tardé heure bi weesu na bu yàgg maanaam bi ma ko waroon yóbbu weesu na bu yàgg. beneen bi muy comme même waxin la tamit the package is late I will bring it as fast as I can. the package is late mooy bagage bi dafa yéex dafa tardé ak seegul ci heure bi ñu ko soxla woon waaye nag dinaa def lépp lu ma mën pour indi ko I will bring it mooy dinaa ko indi as fast as I can nu mu ko mën a gaawalee rek nu mu mën a gaawee ba mu agsi rek dinaa ko def. loolu mooy yi nga xamante moom ngay soxla ci reporting problème ba léegi problème ici phrase bi jiitu mooy one package is missing benn affaire dafa réer can you check ndax mën nga xool ba xam est-ce que wadul ci yoon bi. beneen bi muy I lost a package man réeral naa benn package can you help ndax mën nga ma dimbale pour ma gis ko. beneen bi muy the customer says the package is missing client bi nee na affaire bi dafa réer what should I do léegi lan laa war a def beneen muy sorry I am late maa ngi jégalu dama tardé waaye nag the package will arrive soon affaire bi dina ñëw ci kanam. beneen bi muy there is traffic phrase boobu dama ko bëggoon a fàtte there is traffic mooy dafa amoon traffic so I am slow loolu moo tax ma yéex am slow so I am slow loolu moo tax ma yéex I will be there soon dinaa ñëw ci kanam dégg lu baax there is traffic dafa am jafe-jafe ci yoon bi oto yi dañoo xat so I am slow loolu moo tax ma yéex mënuma gaaw I will be there soon dinaa fa ñëw ci kanam. beneen muy something happened ba léegi daa am lu xew de something happened on the way daa am lu xew ci yoon bi mooy lan the delivery is late ndax delivery bi dafa tardé quoi loolu moo tax loolu laa bëgg jàmbatal. beneen bi muy the package is late bagage bi daa yéex waaye nag amul problème I will bring it as soon wala as fast as I can dinaa ko indi ci nu mu gën a gaawee nu mu ko mën a defee. mu nekkoon ñetti étape yu am solo bàyyi ci xel. nan ngay waxee ak client bi nan ngay waxee ak sa njaatige waaye nan ngay jàmbatee problème yi nga xamante ne tam day am ci bagage bi ci anglais. fii la ñuy yem ci leçon bi ngeen ànd ci ak Miss Saba ci seen YouTube bi di English Class TV bul fàtte nag like vidéo bi bu fekkente ne am na solo ak yow thank you so much bye.